كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chirakh TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi. la Sëñ Tuubaa wax mooy bu nu waratee samedi rek ñaar fukki guddi yi ak benn mooy laylatul xadri. Sëriñ Tuubaa nee na maanaam may ràññale ko kon ñu ngi ci maanaam jamaas jënn ki daari baarax moom Sëñ Tuubaa bi ñu ko tàmbalee ba léegi ñu koy jagleel njàngaleem Seexul Xadiim te mu mel ne démb itam ñu ngi tàmbali woon ci tarjumaani yaa xayra dayfin ata kon dafa mel ne xasida gi tey fi ko Sëriñ Tuubaa tàmbalee ci way yi ndax xasida yi Sëñ Tuubaa dafa mel ne lépp lu mu daan bind daa am ci lu mu koy bind benn mu nekk nasmu te moo di way même way woowu itam dafay am ci lu ko Sëriñ Tuubaa tënke waaye dafay am ci nu ko Sëñ Tuubaa waye yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi te moo di mustaf'ilun fa'ilun bahrul basit Sëñ Tuubaa waye na ci xasida yu bari ci comme bahru bi nii yaa mukrima dayf ak yeneen rabbi bima yasra'u al az'ana qad fajaa kon Sëriñ Tuubaa dana sunu boroom sa weer wii sun gan la ñun nga xam ne weeru koor Sëriñ Tuubaa da koo jàppe gan te ramadan gan la ndax dafa ñëw démb maanaam barki démb la ñëw ci guddi gi démb lañ tàmbali di ko ganale te lee mu jeex bu ko yàlla dogalee te Sëñ Tuubaa dana ci leeral lu bari Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi la silta dayfan fedd li war na ko kariman zairan abadan mukarraman bi ghayri taati wa sadadi muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi ci Allahu akbar. Seex Ahmadu Bamba Mbàkke aka neexi way te mën a way te bañ ko wayadi wal iyaasu billah te dégg arab ak wolof te bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te am jom te ñeme woon koor Sëriñ Tuubaa dane yow ramadan yaa xayra dayfin yow ngeen ji gan gi nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa moom dafa jàpp ne ramadan mooy gan gi gën ci gan yi ndax léeg-léeg nga am gan goo xam ne mën naa am day yenn si wala dafay fanaan genn guddi yenn fi génn bëccëg wala mu am fi ñaari fan wala ñett sans départ mais ramadan moom gan la goo xam ne Sëriñ Tuubaa dana ko yow daal danaa bari lool ay gan puisque nit ñi sax ay gan la ndax yonente bi ko jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri falyukrim dayfu bii la Sëñ Tuubaa jàppee ramadan te moom la sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm yàlla gëm bis bële di ñëw te moo di yawmal aaxirati maanaam boo matee gan nang ko teral loolu la yonente bi jàngale bis bu mujj bële di ñëw yawmal aaxira yonent bi nee na ku ko gëm te gëm yàlla soo amatee gan nanga ko teral te ramadan mi ngi bàyyi xel ñi koy woor bu baax a baax te seede lay doon de Sëriñ Tuubaa ne yow ramadan yaay ngën ji gan goo xam ne ata andil nganu bil bisri ci mbégte wal madadi ak i may te muy xéwal yu bari kon ndekete ramadan bi mu ñëw daf ñu andil teraanga de ramadan nekkul rek comme weer woo xam ne dafa nekk ay quelques jours rek de demaat déedéet Sëriñ Tuubaa dana ko bi ngay ñëw dafa am loo ñu andil te moo de al busra nga ñu andil muy mbégte mu yaatu lool
wal madadi ak may yu bari lool waaye Sëriñ Tuubaa ne ko ahlan wa sahlan wa tar'iban bila adadi ne ko dalal ak jàmm kër gi yaatu na lool te itam du na fi xatal ci dara fa la neex yendul fa la neex fanaanal fa la neex toogal fa la neex duggal fa la neex génnal ahlan wa sahlan wa tar'iban xam nga léegi da nga ko wax ñaar ñoo xam ne ndeysaan bu ñuy waxante ci ay arab rek da nga naan ko ahlan wa sahlan wa marhaban Sëriñ Tuubaa lan la wax Ramadan wa tar'iban bila adadi moo ci gën a yéeme rek te mooy lan mooy xam naa li ñu ci jaaxal mooy li nga am fooyam lim bi nga doon daal moo ñu ci jaaxal waaye ñun bu ñu sañoon doo am yamukaay doo am lim moo tax Sëriñ Tuubaa bila adadin waxu ko rek yam ci de mais da daan woor lu bari lool Ndar daa wooroon Ndakaaru daa wooroon Sëriñ Tuubaa moom xanaa néew na ku dégg ñu xam bis boo xam ne nett na Sëriñ Tuubaa doon na xewli ci bëccëg ànd ak moom déedéet te ñi fi nekkoon ak Sëriñ Tuubaa bari na lool téere yi gëstu ci Sëriñ Tuubaa te lañ wax di dëgg bari na lool waaye ki diw sàngam mos na bokk ak Sëriñ Tuubaa bis di xewlu ci añ gi yaakaar naa liñ koy dégg bareegu te gisaguñ ko de kon Sëriñ Tuubaa moom rek mooy loolu mooy wóorkat piir waaye Sëriñ Tuubaa dana wax Ramadan la silta dayfan kariman sairan abadan yow daal yaay gan goo xam ne doo dañ mukk di gan gu tedd gi yaay gan gi nga xam ne doo dañ mukk di ñu siyaare si loolu la di xam nga daaw koor fekk nañ fa ak daaw jëg am na man ñoo xam ne li ñu fekkee koor moom fekk nañ lu ëpp juróom fukki ati koor moo tax Sëriñ Tuubaa li mu wax dafa yéeme dana ko yaay gan goo xam ne doo dañ mukk di doon gan gu tedd mukk te itam at mu jot dafa mel ne dañuy siyaare si feek àddinaa ngi am ay jullit di am shairan abadan mooy lan mooy doo dañ mukk di siyaare si daan ne ko mukarraman waaye yow mi danaa war a teral nag kun war a teral nga parce que da nga am kóllëre ndax at mu jot da nga ñëw te saa boo ñëw da nga ñuy andil dara xoolal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon ne weeru koor wii saa bu ñëwee futihat abwaabul jannati wa xulliqat abwaabu naar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Ramadan saa bu ñëwee bunti aljanna yépp yàlla da koy tijjil jaamam yi bunti sawara yépp wala iyaasu billah yàlla da koy tëjal jaamam yi nga xam ne fii ne ku bëggoon dem sawar du am foofu ci weeru koor bi woor ba nag bëgg a dem sawar du yomb moo tax ab julit pour mu dem sawar ci weeru koor du am fu mu aw di parce que bunti yee tëjal ko ba noppi te mu dem àjjana yomb na te mën naa am bu demee buy dugg du fa gis malaaka naan ko foo jëm buy woor malaaka ma di ko bàyyi kon noonu la demee Sëriñ Tuubaa ne Ramadan mukarraman bi ghayri taati wa sadadi yow dangaa war di teral nag ndax da nga am kóllëre loolu at mu jot nga ñëw te da nga indi xéewal yu bari te itam da nga indi waale mbégte rawatina li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci weeru koor yépp daan ne fukki fan yu njëkk yii yërmande yàlla la fukki fan yee ci digg ba njéggalug yàlla la fukki fan yu mujj ya ak mucc la ci sawar wal iyaasu billah kon noo ngi ñaan yàlla ci daraje Sëriñ Tuubaa may ñu ñett yooyu yépp moo tax Sëriñ Tuubaa li mu wax Ramadan ne ko yaay gan goo xam ne dañuy at mu jot da nga ñëw te itam dañuy andil ay xéewal moo tax Sëriñ Tuubaa ne nag Ramadan mukarraman yow daal kun war a teral nga bi xiira taamaati ci berndey topp yàlla Sëriñ Tuubaa ne nag Ramadan képp koo xam ne bëgg nga koo teraa ngay Ramadan daal mooy ak topp yàlla képp wa sadade ak jub ci ay wax yàlla dafa waxoon ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan loolu la Sëriñ Tuubaa indi fii yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima yàlla nañ ko yàlla war sagal daraja Sëriñ Tuubaa
yàlla dafa waxoon ne yéen ñi gëm yàlla ñëpp bu ngeen dee waxati di leen wax ju jub te mooy wax joo xam ne dana leen jariñ daal ne su ngeen ko defee yuslih lakum a'malakum saa bu ngeen dee wax ju rafet li ngeen di jëf lépp dafay nekk njariñ ci yéen te yàlla dana leen ko defaral ba mu jag mu joxaat leen wa yaxfir lakum zunubakum saa bu ngeen di wax ju jub wax ju rafet moo xam ci weeru koor la wala du weeru koor yàlla da leen di jéggal seeni bakkaar la ilaha illa yàlla baax yàlla nee na wa man yutihi llaaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima yàlla nee na képp ko topp yàlla mii ci ay farataam ak lim digle topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay sunnaam ak di ko roy faqad faaza texe na fawzan aziman texe gu màgg lool yàlla nañu ko yàlla defal ko jullit ñëpp te aaya boobu rek ma ne sa koo jariñoo ci weeru koor wi ak même bu dul weeru koor ndax yonent bi da daan woor ñoo ngi woor te koor moom farata la ndax yàlla ko digle ci alquran ji kon Sëriñ Tuubaa ne ramadan mukarraman bi ghirataati wa saddadi yow daal weeru koor dan laa war di teral nag puisque nag dañoo teral parce que da ngaa ñëw gi nga ñëw teraanga la nga andi nu jëleen teraanga nag mi ngi mel ne sa gan gi nga xam ne dafa ñëw ci weeru koor wi andi la suukaru koor su bari lool ba noppi xëru fi ndogu te joxoo ko ndoxum naan joxoo ko dara moom mu ñëw ci weeru koor wi andi la xaalis bu bari ne la lii sa suukaru koor la te xam nga loolu xaalisu koor la donte yéene ji mooy suukaru koor kooku rek soxlay sedd ci moom rawatina nag Seexul Xadim li mu wax ne weeru koor moom weeru lëm la at mu jot day ñëw moo tax mu ne ko mukarraman bi ghirataati yow moom dan laa war di berndeel nag ci waaye nag ci ay topp yàlla te moo di lan loo gën a mën a yokk ci sa njàngum alquran moo xam guddi wala bëccëg loo gën a mën a yokk sa jaamu yàlla ci ay julli rawatina naafila yi moo xam guddi wala bëccëg nga xam ne carrément yàlla ci boppam dana xam ne weeru koor wi moom la Aïsatu waxoon ci yonent bi rek sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha nee na yonent bi de daana farlu lool ci weeru koor noo xam ne sax avant weeru koor wi dawu ci farloo nii waaye bu demee ci weeru koor wi fukk fan yu mujjee itam dana ca gën a farlu lool kon daal noo ngi ñaan yàlla defal nu tawfiq ak ndimbal képp ku nu bëgg ngir jëmi Seexul Xadiim bëgg nañ la أنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng